ñooñu ci terre loolu sama honneur maa ngi leen di nuyu loolu wane na ne rek ba tey maa ngi ci xol yi mbokku Sénégal sama ñëw bi fii tey dégg naa ci lu bare waaye wax amul solo jëf moo am solo nee naa leen danaa jël li may indi nag dama dégg ñu Sénégal ñu ngi ci mettit woowu mu naqari ma lool ma ne bu fajuwulee man dinaa ko faj bravo sama mbokk yi nga xam ne ñoo fi nekk ñii nekk ci sama parti ñii nekk ci yeneen parti yoo xam ni dañoo déggoo ak sama parti ñu bokk nekk benn ñu dañuy boole seen doole pour gën a dëgër pour taxawal loo xam ne lii moo fi war a jële Macky Sall loolu moo ma indi bu doon loolu maa ngi woon ci yeneen liggéey waaye mënoo sa réew am métit nga dem di doxi leneen am na ñoo xam ni sax wax nañu ni mais Maître Wade mag la na noppalu waaye ñooñu ñoo sonn man sonn ma waaw lu sonn mooy noppalu waaye man ci sama xalaatu bopp aw ma droit noppalu liggéey moo ma war ci sama xalaatu bopp nit dafa war a liggéey ba mu dem ba mënatul dara mu xam ni yàlla moo ko xañ doole mu bàyyi waaye tant que yàlla ngi lay jox doole wala xel war nga liggéey foofu laa ko jëkk a wéer ñaareel bi man dama nekk murit te dafa am lu ñu jàngal ci muridisme moo di murit liggéey du ko wàcc mukk day liggéey rek loolu moom lay wax nii ñett yi nga xam ne moom la murit di digale benn bi moo di xam-xam bi jees julli bi jees liggéey ñu ne liggéey ci topp yàlla la bokk loolu moo tax ma yaakaar ni liggéey war ma wàcc tant que yàlla ngi ma koy man loolu maa ngi ci liggéey bi bëggatuma déglu kenn naan ma demal noppalu ji ñooñu ma ñu noppalu ñi koy wax nag ñu ci bare sax te bokk ci wàllu gële bañ ma ñëw Sénégal rek loolu rek a tax ñuy wax waaye loolu mënuma empêché ma ñëw léegi ñëw naa maa ngi fi suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ànd defar benn liste ñu ne ma naa leen jàppale naa ñëw jiite liste bi man nag d'accord naa ci jiite liste loolu moo tax ma nekk numéro 1 ci liste boobu la lu caagee ni tax dama bëgg nekk député déedéet ok loolu dama ko weesu waaye dama leen di wane rek maa ngi ci seen kanam di leen gindi di leen jàppale
di leen dimbale ba réew mi ñëw ci seen loxo ngeen liggéey ko ngeen faj naqar yi ngeen faj mettit yi ndax Sénégal lu ko liggéey mi ngi fi muy alal muy xel mi ngi fi waaye nag rek ba léegi dafa am yeneen yu ma bëggoon a wax sax waaye ba ma jógee aéroport ba léegi ak li ma gis ci nit ci ñu ma tontu ci ñu ma teertu ñu nekk ay millions ci li ñu ma wax te am naa habitude di gis mbooloo xam naa mbooloo lu mu war a toll bu ma gisee mbooloo nag xam naa mbooloo bi naka lañ koy nattee scientifiquement nga xam ñaata ñu doon c'est la première fois ma gis ñu jóge aéroport ba fii ñu fees dellu ko dañu daan fekk ay nit ay aéroport bi ànd ak ñoom bu ñu ñëwee fii fekk fi ay nit ñu ànd waaye ay nit yoo xam ne ña nga commencé ci aéroport bu fii tey laa ko mos a gis bi ma ñëwee la dernière fois dañu waxoon ni 3 millions moo ma tertu yaakaar naa ni waaw dama bëgg a wax tuuti dama cee bëgg a yokk tuuti mooy élection yi ñëw ma jiite liste boo xam ni mooy yaakaaru Sénégal Macky Sall ak nitam def nañu lu ne pour mu bañ a jaar ci yoon waaye bu ñu ma waxee rek ma ne amul solo parce que yaa ngi bind nit koo xam ne kii wóoru la ne sax kooku dana la wootal ñi mu bind ñooñu ñoo may wootal ba ma gañe moo tax ma ne gaañu nañ dem rek ba bés ba d'ailleurs man dama fay gisul loo xam ne lii dama fay gisul loo xam ni vraiment jar na sax di wax ndax su ma ñëwoon gis Sénégal changé ma gis fi loo xam ne lii bàyyiwuma ko fi woon konte ki ma remplacé danaa ko gërëm waaye loolu dama ko gisagul fu mu ne nag nañ ma ko woon benn daal ñu ma ci woon léegi ñu ne ma pont bële Macky Sall moo ko fi def benn pont ma xam ni man li ma defar ci pont sax mënu ma ko wàññi ci Ndakaaru ak Sénégal yëpp ma yokk ci nii Macky Sall élection yi ñëw na fexe ba bu mu am benn histoire na nit ñi dem woote tranquillement jant so ñu wàññi carte yi ku gañe ñu leen kii moo gañe loolu mooy chance am waaye nekk fi naan day renvoyer élection yi kooku duñu ko nangu bu renvoyer élection yi moom moo koy renvoyer na boppam ñun bésu élection danañ dem ci bureau de vote yi